ñewon ndek ci ci ané mi rek ané sama jigen ba dama ndek rek dem place ba togi wat lutax ngay ré lutax ngay ré yow ma ré man kay dama né ha kep dama souri way rétane souri la def bon souri ok billahi souri la def fureuf fan ba gementouma tudul ma tud tudul fi e way man gementouma ndaysan e way ayo né tout ah né